Moumel ni Seigne Touba dafa bind masaliku ci nan tek fi man nga ñu ci duggal tuti en tant que jeune chercheur waaw masaliku ci nan mom mën na né man personnellement moy sama livre de chevet c'est le chemin qui mène vers le paradis manam yoon bo xamantene bu ko jëlé mën nañu da ngay texé japp né da ngay texé texé sa bu ko seen bi tuddé ñaari kër yi lay djublu ci djublu texé wa muy texé fi ak fe ak fa lé texé fi mo nga dund fi en toute harmonie ci jamm en société parce que tassouf bi Seigne Touba indi du tassouf bu nit ki di bëru dem ci all bi dafa nek tassouf bo xamné ci doon vivre en communauté wala nga jariñ communauté bi ba paré di jariñu communauté bi ba en même temps aussi nga indi jamm apporter sa pierre ci li nga xamné mo édifice société bi donc téxé na fi ak téxé fa ñu jëm donc ku téxé fi rek danaka téxé nga fa ñu jëm ndax téxé mo ben définition rek ñu ko mëna am légi nak masalikul jinan téré la bo xamné Seigne Touba daf ko bind muy téré tasawuf bi gëna complet ci téré tasawuf fi masalikul jinan té mom moko waxal bokk wax ni itam téré la bo xamné képp ku ko jang jëfé ko ni nga téxé nga baal ma fofu rek xam nga mi ngi dugg ci violence té mom lepp luy forme violence mom bokul ci doxina lo tax ma dugg ci masalikul jinan mo bay la ngay yekale wala legui nak mom ci masalikul jinan dafa indi doomu adam mo la wax sank ni mom dañuy wax anthropologie ak xam xamu doomu adam dañ ko xam indi ay vice indi les remèdes à ces vices là vice bo xolé ñim ci indi yeb mais ce sont les mots sénégalais di jagon mais ça c'était jalousie haine pleurs ni chéri ñoy yeb ay vice la yoon ñi ci nit ñi mo indi ay solution wax na li ak li ak li mo koy manam señ bi dafa nek en avance sorop ci ñam dafa nek en avance li mo bind nga bal ma rek day melni mom lañuy dund tay bien sûr xam nga tay ji ñom du ñu bind pour ben instant parce que dañu génération kay señ vision dafa yaat dafa melni alcorane rek xam nga indi ñu ko pour ben communauté indi ñu ko pour ben siècle c'est pour tout l'univers et tout le temps dég nak ñom seen bind aussi da fay dugg ci gambo bu la né doomu adama li moy ay défaut ba at ma di tukki lu moy nek défaut doomu adama muy sénégalais muy français muy américain bu la né li moy vici ba at ma di tukki li moy remédie ba at ma tukki lu moy nek remédie donc masaliku jinan da fa indi yoyu pour permettre nit ki bu amé un développement personnel de violent bu amé un développement personnel aussi de répondre à la violence par la violence bu amé un développement personnel aussi du dina balé dina nek nitu jam à la connu donc jang masalikul jinan xeyna bu ci ci walum xam xam sax du téré bi ngay ñëk jang ndax Seigne Touba dafa ne boy yi gëssu ci xam xam di ngay ñëk tambalé moy tax xam xam tawhid moy ni ngay gëmé yalla waye bo démé ba tollu ci jang masalikul jinan da ngay xam né le prototype le modèle parfait bu nit ki wara am bu wara fa yegg Seigne Touba définir nako wax na nak fi bo fi jaré di nga déxé tay di nga déxé tay ndax bu la né par exemple la jalousie défaut mo né la likoy fajj moy nga xamné suñu borom kenn ku nekk lim la jox rek mom nga kenn mo interférer ci wursu bu kenn mom la seigne mo taxal gëna dambali wat moy ñaari bey ci ñu gënde won fa ñu dépassé wax na nit ñi dañ koy wax suba gon ñu man zan khairan la yubni aw yadu fa zak fi dari ni zu kadimu do gep ku japp ni kenen ko dul yalla dina jëri wala mu lore ko ko de kuy son na ci aduna kon nit ki war na fexé ba xamni jalousie bobu mom war ko mëna yobé mu soxoré do mu aduna ñak perte de temps la perte de temps la kon bu ko xamé xamni li moy remède bi bu ko jëfé inna sara pa jëlu ci ben sa ñu mbacké fay bo xamanteni def na li wala def na li kus nek di ngi ko yéné
li nga xamanteni mu waxat en plus ni bo amé jalousie wala nga am animosité sa digënté ak sa doom mo romu doom adam surtout julit li nga wara def moy diko ñaanal lolu dina permettre en lolu ak jalousie bo mu dem ci yow ndax sa mo jullé nga koy ñaanal mo dina permettre mu fajj la yow mi fièvre donc masalu ko jinam dal su ma sañoon sénégalais bu nek am ko mu nek sa sa ñinga day waaw suma sañu suma sañu itam université bu nek jangale ko suma sañu daay bu nek jang waaw science la xam xam la ci walu lepp nak suma le développement personnel dafa dugg fepp tax am na ben parti ci masaliku yu nañ bu traité mu nek na lay def ba baña perdre son temps te bo demé ci bon xam xam nak lay def ba du ba perdre son temps voilà manam di ñaan waxtu tok suñu mo ngon do def dara wala di def yo xamanteni amul la benn njariñ savant ak scientifique européen dem nañ bo xamni time is money seigne touba bam koy jangalé du tay money bi rek mo changer time is money wa money bi mo changer ndax ni money aduna ni ko jappé ku bëgg xaaliss ma ngay réf fa lé nga dem money bi rek moy changer money bi moy changer money bi da nek money bi aduna benen money bi moy tiaba bi jëm ci walu al-akhirah kon seigne touba jang na ci mo ki di def ba du perdre temps maximiser son temps pour mettre à profit chaque seconde de sa vie kon ñu nit ki bu ko jëfé du am jot do am jotu di violence do am jotu di xex do am jotu di xolo